bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dañuy jógoon tey ci bisu samedi bi ngir jàllale ay kàddu yu gàtt. benn bi jiitu awalan dañu koy wax ci turu Bamba fi kulli makaan, maanaam Bamba fépp. mooy danoo gis ni ñi bind ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo xam ñu dëkkee réew mi moo xam ay yeneeni doomu aadama yu dëkk ci yeneeni réew ci xeet yu bokkul yi, kenn ku ci nekk am loo gaaral loo bind ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci la nga xam ci moom, tàmbale ko ci njabootu boppam, ñii di ko bind ci arab, ñii ci wolof ni ko Sëriñ Musaa Ka daan defe ak Sëñ Mbay Jaxate ak taalifkat yooyu ni ñu ko daan defe ba ci jamono yi ci sët yi ak seex yi ak yenn dong yu xereñ yi ci wàllu poésie, ba ci ñoom Lamine Sall ñii di ay intellectuel di ay académicien. ñu jàpp ni rafet na kon ñu amal benn centre de recherche boo xamante ni bi dañu koy def ci turu Bamba fépp di dajale téere yi nga xam ne dañu ko bind ci moom, nii ñu dajalee téere yi nga xam ne moom la bind ci yàlla ak yonent bi, moom la bind ci alquran ak l'islam, diine l'islam. ñu delloo ko njukkal wut centre de recherche boo xamante ni bi dañuy tàmbalee nun ñii ci sunu bopp di ab soldaaram ci li ñu jot a bind ci moom lépp, mu fas yéene koo def ci langue yu bari, tàmbalee ci luxa al arabia bi nga xamante ni bii moom la daan ci la daan bind, ci la daan wax. lettre sax bu ko daan bind nit arab la koy bind. ko defee ñun li ñu jot a bind ci moom ñu fexe mu nekk arab, nekk français, nekk anglais, waaw ba ci yeneen langue yi bu mu ci mën a nekk. keneen koo xamante ni bi bindoon nga ci moom itam bu ñu ca eggee boo ko indee itam dañuy fexe ba def ko ci ñetti langue yooyu yëpp. loolu mooy liggéey bi nga xamante ni bii jàpp nañ ni fas yéene nañ koo amal bii jàllee ci jamono yi di ñëw. ndax seet nañ seet nu nu ko war a mën a liggéeyale lu nu xalaat xeeb ko waaw. te ndeem Bamba fépp ji existence la, lu existe la, fa dem ci àdduna bi fekk fa ku tedd ki noonu mu waxe ni ca ikfini yaa malikal mulki lii wasanta duna jawan. loolu feeñ na dans les 5 continents, foofu dem ku tedd ka nga fa, fu njabootam nga fa, ay soppeem nga fa. ba tax na loolu nag bu ñu koy def incha allah bu ñu koy lancé dinañ ci occasion wu lancé benn opération màjjal. opération màjjal boobu nag màjjal bu civilisé lay doon, maanaam mi ngi mel ni rek dong yi yalwaan ci mbedd yi almbuuda yi. man ñi dañ daan def bu ñu bëggee nit ki, bu ñu ko bëggalee modestie di ko yalwaanloo mbaa ñu koy buubloo, di ko baliloo mbaa ñu koy rootloo, mag ñi daan nañ ko def. Sidna Ousmane daan na def nga ñëw nekk personnalité gaare sa oto fële ñëw mu wut lu bool ni la dama bëgg nga yalwaani reer mbaa nga yalwaani añ, ñëw ñu bokk. loolu yëpp ci tawaaduma la bokk, maanaam toroxlu wàcce sa bopp. ndax bu ñu xoolee fan yanzuril insaanu mimma xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi innahu ala raj'ihi la qaadir. rek doomu aadama bi war a mën a wàcce boppam. loolu mooy point bu njëkk bi. ñaareelu point bi moo di intixaabaat yi nga xam ne mooy jub si ñu koy wax ay élection
nga xam ni lu toll ci ñeent fukki coalition ñeent fukki kuréel ak juróom-ñaar ñoo koy sekk muy xaw a nuru jongante ñuy fàttali ni rek bu kenn ku nekk jàppee ni rek uti nga yor jëm ci tool bi ñëpp bokk ko moo xam daba la moo xam xepp moo xam jaasi wala muy dori wala xàndoor bu mën a doon am na fu muy amee jariñ ci tool bi wala machine bu mën a doon bu ñu ko jàppee noonu rek famille bu ànd jëm ci tool moo kenn ku nekk war a feeñal si yéene def la nga man waaye doonul xëccoo ak boddenteeg wanante gannaaw xasante ka xuloo ndax loolu ko tedd ki daf ñu koy tere noonu ndax ba mu ne wajal saxira naa yu waqirul kabir waccal kabira naa yu xëynu li saxir ca matlabu shifa yi daf cee teg ni boromam waccal kulubana ala tawadudi bila tanasuhin wala taxasudi wala taxasudi wala tadabur illaa ba mu waxee boromam ni ba mu waxee ni na nga nu defal suñuy ndaw weg mag ñi te mag ñi yërëm ndaw ñi daf caa teg ni nga ba te nga boole xol yi ñu soppante te bañ a nekk xëccoo ko xuloo ko ŋaayonte ko xasente loolu la ca teg loolu nag fii ak ni ngi bàyyi xel li mu nuy tere rek ak yoon wi mu nuy jaarloo réussite day daal di yomb ba'da usrin yusran moo tax ay campagne yii yëpp sax daanaka jaru ko ndax réew mi léegi citoyen yi ku nekk xam na fi réew mi toll kenn xam na ku ne xam na sa warugar yi itam ak taxawaay ba nga war a taxawee lenn kay mën a xaw a manqué mooy li nu dul bàyyi xel à 100% yoon bi nu ko tedd ci teg ci yéene lu baax bala ngay wax ci wax lu baax bala ngay jëf ci jëf lu baax te boo jëfee ba noppi ci rafetal te boo rafetalee ba noppi ca sax gi nga ciy sax constance bi loolu rek la ñu bàyyiwul xel loolu rek moo nu dese waaye Sénégal yi kenn ku ne xam nga fi mu toll lan mooy sa warteef ci loo xam ne day jëme réew mi kanam ku tedd ki ba muy soog a jóg ca njëlbéen ga gis naa fu mu bind na xadda anqanil yawm xubbul ahli wal watan xam darkima li zawil anwaari wal fitan loolu nag waaw buy wax ni dara gàllankooru ko lu dul bëgg réewam ak ñooñu réewam ba mën a gut a egg ci ñi nga xam ne ñooy saalixiin yi borom leer yu kawe yi muy annabiyun waaw boo foofa ci wàcc boppam de booba sax dara jaam weesu na foofu waaye yooyu yëpp am njàngale la moo tax ñu bëgg rek ñi nga xam ne ñoo di ay sang yi itam moo xam ñu yor santu Mbàkke wala santu si wala santu bu ñu mën a yor wala buso wala bu ñu mën a yor te bokk ci bu kenn jàpp ni ñoom waruñu woon a bokk ci yooyu kuréel ci Hizbul Haq lañu waroon a bokk bu kenn jàpp loolu ndax li ko waral mooy bi ñu doonee ñi ñu doon ba noppi itam dañoo doon citoyen sénégalais doon ay républicain système bi tubaab yi indi woon ko fi mu yàgg fi am na loo xam ne bu dee xew rek faw ñu xool lan moo tax mu xew waaw ndax ñoom ñi ñu doon rek la ñuy doon baax rek la ñuy mën a def mënuñoo leneen fi mu toll nii bala laa jooyee jàpp wala coono nga baax ba noppi di bon lu mbaa nga bon ba noppi di baax du tax nga doon ci lenn moo tax nag kenn ku nekk kuréel bu nekk ak ni sa mbir tëddee waaw moo tax nag bëgguma kenn koo xamante ni bi da ngay jàpp ni kii kat ab sëriñ la waroon naa def lii wala warta def lii déedéet loolu ku tedd ki da koy tere nañu xam ne rek réew mi kenn ku nekk ak sa yéene waaw ak na nga jàppe ni boo ni doxalee rek saw sas di nga ko bay te loolu la bu kenn boddi kenn bu kenn jéem a yàpp kenn bu kenn jéem a wàññee kenn loolu itam waaw loolu dafa am bu nu moom daal li ma waxoon léegi rek bu ñu delloo ci Matlaboul Chifaay ci li nu ko tedd ki digal rek te dafay jàmm danaan ñooy mu des nag ñetteelu point bi nga xamante ni bii nag dafa concerné ñi nga xam ni ñoom lañ ñoo gën a ràññeeku ci politique bi ndax ñoo nekkoon ci pouvoir bi mbaa ñoo ci nekk fi mu toll nii maa ngi déggati ñu wax ni Ablaye Wade war na ñëw waaye bu fekkente ni loolu am na bu ñëwee bu fekkee war na ñëw boo dégg naa war na ñëw bu fekkente ne bu ñëwee président Macky moom li ma koy ñaan ngir jëmme ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mooy yéene jim amoon ci rencontré ko dara bañ ko ci génne mu def ko
ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aati ndax loo xamante ne bii bu amee day rafet bu amee day rafet te ku bëgg lu baax xam ne lii dafa war a am loolu bu ko defee loolu nag dama ko koy ñaan ngir jëmmi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñàkkul daan nañ ko ñaan yu mel noonu ñeneen xañ na waaye man ci jëmmi ku tedd ki laa koy ñaan waaw dama dégg ma til sama bopp jërëjëf Serigne Touba mu biral ko ay yoon ku mel noonu nag kon am nga droit ñaan ko ci jëmmi ku tedd ki bu ko defee ndax li doxoon diggante mag Ablaye Wade yëpp mën a kii ñoom dinañ ko lu ci fulu woon rek mën nañu fexe ba leeral ko lenn lu benn problème bu amul solution amul te loo gis mu xew rek lu ko gën a garaaw mos naa xew ci jamono ba àdduna sosoo ba léegi loolu daal laa ne woon naa koy jàllale tey di fàttali la ma waxoon waa parti de la vérité waa PVD dama ne leen woon campagne jaru ko ay meeting jaru ko indi leen lu bees yéen a ngay concept dëggal jubal leeral yaatal ak di jéggale ñaari concept moo fi am saytu ak moytu saytu li nga xamante ne bii dafa laaj amélioration dafa laaj conservation dafa laaj solidarité moytu li nga xamante ne bii rek day yàq mbaa day féewale ay nit waaw mbaa day joxe day jur ak ñàkk wala ak yàq ñaari concept yooyu moo fi nag saytu ak moytu amul leneen lu baax la ñuy saytu lu baaxul la ñuy moytu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.